asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain inna waliyallah. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci seen tur ak ci seen sant itam di leen màggal bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen bi di coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk dañ fi séddoo ak yéen ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. tey nag dañoo ñëwoon indil leen secret boo xam ne secret bu doy waar la muy secret dëddale secret bi pour wàllu dëddale la. waaye nag balaa ñooy indi secret bi rek ñuy wax ne yàgg nañ fee indi secret yoo xam ne pour wàllu dëddale la waaye nit ñi niñ jàppee ne mooy dëddale ak li nga xam ne moo tax a jóg dëddale bokkul. ndax ñu bari dañoo defee ne dëddale ngir yàq diggante la ngir def lu bon la déedéet. dëddale du pour def lu bon mi ngi mel ni paaka du pour jam nit ki nga xam ne nag moo jël paaka bi jam ci nit ko paaka bi deful dara moom moo bon rek paaka bi bonul. ñu ngi mel ni science amul benn science boo xam ne dafa bon nit ki mooy jëfandikoo lu bon ci jaarale ko ci science nit ki mooy bon jël science jaarale ko ci def ci ay mbir yu bon waaye science ndax nit ñaa ngi jëfandikoo science di def lu baax ñaa ngi jëfandikoo science di def ay vaccin ñaa ngi def ay science di def ay remède ki jël nag science def ci ay virus wala nga def ci ay poson yoo xam ne pour rey doomu aadama la kooku moo bon science defu dara. noonu la mel nag ci li nga xam ne maanaam moom mooy secret yi ñu fiy indi secret yi ñu leen indil yëpp yaa ngi dégg yi ñu leen indil yëpp amul benn secret boo xam ne dañ koy def ngir defante amul. secret yi ñu fi dugal yëpp secret yoo xam ne pour dimbale doomu aadama la waaye nag dimbale doomu aadama tegtalul ne maanaam pour yàq la déedéet defuñ fi benn secret boo xam ne pour wàllu yàqale dëddale bi nga xam ne nag moom lañ leen indil tey dëddale bu yéeme la dëddale la pour tàqale ñaari nit ñoo xam ne dañuy ànd moo xam góor ak jigéen moo xam jigéen ak jigéen moo xam góor ak góor moo xam jëkkër ak jabar mën na dëddale jëkkër ak jabar moo xam sa wujju ak sa borom kër mën na ko moo xam sa patron ak kenn ku lay yàqal ci biir mën na ko moo xam yaay ak doom dëddale bi mën na ko waaye nag ñu leen di wax ne joxewuñ fi dëddale bi ngir nit di yàq diggante bu baax ndax diggante boo gis sëy lu mu baax dana am sëy yoo xam ne da ngeen xam ne lii moom baaxul ndax sëy boo xam ne ku góor ki duggut ci ku jigéen ci ngir sëy waaye dafa dugg ci moom ngir intérêt dafa dugg ci moom ngir alalam dafa dugg ci moom ngir lan ngir ku jigéen ki am na këyit mi ngi réew ma naa fexe takk ko mu yónnee ma invitation ma ñëw loolu du sëy boo xam ne sëy bu nar a barke la ndax ku góor ki bu amee li mu bëgg rek day dem yow mi nga xam ne nag mbokk ku jigéen ki ne nga xam ne ki jigéen ki moom mbëggeel moo ko dugal ci sëy bi gisul loolu boo jëfandikoo secret bi dara nekku ci ndax diggante bi nga yàq néew diggante boo xam ne bu baax la diggante boo xam ne ki ñëw pour sëy si intérêt moo ko ci tax a jóg loolu diggante bu baax néewu ci léegi la day am ci jigéen da ngay gis jigéen koo xam ne dafay dugg ci borom kër ngir sëyal ko sëyalu ko ngir yàlla daf koy sëyal ngir alalam ngir lan ngir mu yóbbu ko bu ko xasee yóbbu mu ñaan baat wala nga gis doomu aadama boo xam dafay jugee ci kër ñëw sëy si di yàq diggante rek ngir yàq rek diggante boobu boo ko yàqee amul lenn lu ci aar xaram amul diggante boo xam ne ñaari jullit ñoo ko séq kenn ki di lor moroma boo ko yàqee amul benn bàkkaar bu ci nekk moo xam ngay mbokk ku góor gi moo xam ngay mbokk ku jigéen gi waaye nag diggante bi nga xam ne yàq ko bàkkaar lay indi ci nit ki dëddale leen bàkkaar lay indi ci nit ki kii sama wujju la sama jëkkër moom la gën a jublu naa def mu wàcc ko loolu bàkkaar la wala kii sama mag la kat jabaram ji neexuma naa leen dëddale ngir ñu génn loolu boo ko dëddalee bàkkaar la wala sama doom ji kim indi ci kër gi muy jabaram neexuma du sama mbokk naa fexe sama jabar bàyyi ko dem takk beneen mbokkam
loolu boo ko dëddalee bàkkaar la muy fu nekkee ne yow yaay ku góor gi. noonu lay amee tamit ci yaay ku jigéen ki ñu leen di xamal ne defuñ fi benn secret ngir di defante ak kenn, defuñ ci ngir secret ngir di def lu bon, ndax alquran lañ yore te alquran du néewal doole jullit, du néewal doole sax mbindee fi yàlla waxuma la ak jullit. kon ngeen xam ne secret yi ñu fiy dugaluñ ko ngir defante ak kenn, képp ku ci def lu bon nag, ndax mën na lu bon. secret bii ñu leen di wan nii mën na dëgale ñaari nit ba dootuñ seqati sax salaamaaleykum, dootuñ yéeneeti sax jàmm sax dootuñ ko defante. waaye fan lañ ko war a defee nag moo jar a am. yow mi am doom muy jàng nekk di jàng ba mu yàgg mu xaritoo koo xam ne daf koy dugal ci mbiri sàcc, daf koy dugal ci mbiru tux, da koy dugal ci mbiru jël àlli jàmbur, da koy dugal ci mbir yu bon. boo leen dëddalee loolu dara néewu ci, parce que sàmm sa doom la. sàmmoo sa doom ngir ku baax, ndax kenn du sàmm nit ngir ku baax, da ngay sàmm sa doom ndax ku bon. loolu dara néewu ci. kenn du gis doomi diw mii kat dafay julli, waxtu wu jot daf koy julli, woor du jotee mu woor, sama doom kat dafay ànd ak moom, bugguma mu ànd ak moom ndax doomi diw juddu ku baax. loolu du ngeen ko mës a gis. waaye ku am sa doom muy ànd ak koo xam ne kuy def ñaawteef la, bu la neexee nga def lii dootu ko bëgg a gisati ci bët. maanaam bëgg boo ko defee secret bii nii, dëddale bi boo ko defee, maanaam ki nga def dëddale bi, ñaar ñi nga def dëddale boobu bi nga def dëddale bi, maanaam gis seeni butit mooy gën a yomb ñu gisante ñoom ñaar, moo leen di gën a neex ñu gisante. kon ngeen xam ne dëddale bu yéema la, néew dëddale boo xam ne nit dafay xool nii rek nit ki def ko ci nit ku ko def ci loo xam ne du yoon, da nga ci jëlee bàkkaar boo xam ne safara rek mooy fay gi. ndax dëddale boobu boo xam ne ni kenn du ko def ci diggante dëddale naa ko def nii rek wala naa essayer def ko xool ba xam dana jàpp. képp ku ko def yaa ngi commencé loo xam ne xamu fan lay mujjee. ngeen xam ko bu baax a baax a baax di wax ne nag ñu leen koy waxaat, képp ku mën defal sa bopp nga defal ko sa bopp bul ñu oo. képp ko mën a def dëddale bi sa bopp man koo defal sa bopp jërul nga ñuy oo, ndax yomb na, def bi yomb na. dëddale bi nag boo koy def lu yomb la, comme ni ngeen ko gisee ni noonu ngay def. kun bismillahi rahmaani rahim moom ngay bind wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. soo noppee nga bind li nga xam ne moom mooy aaya bi yéen a gis nii, mahrajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqu laa yalqiyaani. soo noppee moom nga koy bind. li nga koy bind nag mooy da nga koy bind yow miy yàq diggante bi, sa aaj nga koy bind. soo noppee gis nga dañoo ubbi miim yi, ubbi haagi, da nga koy ubbi ñaari miim yi ci nekk moom ngay ubbi, nga ubbi haagi. soo noppee da nga koy bind yow sa aaj, maanaam fekkee 10 ans nga am, da ngay bind aaya bi marajal bahrayni bi aaya bi ba mu jeex nga bind ko 10 fois. fekkee 20 ans nga am nga bind ko 20 fois. su nekkee ne 16 ans nga am nga bind ko 16 fois. sa âge nga koy bind yow mi nga xam ne yaay yàq diggante bi. waaye nag yow mi yàq diggante bi, yow mi koy def day fekk nga am liaison ak ci ngay ñaar ñi ngay yàq diggante. maanaam sa doom nga bëgg koo tàqale, sa borom kër nga bëgg koo tàqale, sa patron nga bëgg koo tàqale. waaye waroo koo defal kenn, waroo koo defal naan xaaral ma defal ko diw, diggante ñaari diw ak diw seen diggante yàqu, ma defal ko diw ndax diw bëgg na loolu. déedéet, yow yaay bëgg diggante bi yàqu yow ci sa jën bopp. soo noppee miin bu njëkk gi da nga ciy def turu ki nga xam ne moom nga bëgg a bàyyi. yow miy yàq turu ki nga xam ne moom nga bëgg a bàyyi, moom sa turam nga fay def. fekkee sa borom këram nga bëgg mu bàyyi sa wujju, sa turu borom kër ngay def ci kaw. soo noppee nga def sa turu wujju ci miimi bu mujj bi. nga gis ne xaagi defoo ci dara. xaagi nag da nga leen di tàqale, da ngay bind turu ki nga xam ne moom mooy ki la gën a jege. ñaar ñi ngay dëddale ki la ci gën a jege, ki nga ci gën a bëgg, moom ngay def turam ci kaw. xëgi boo ko xaajee ci kaw ngay def turam, def ki nga xam ne moom nga bëgg mu bàyyi nga def ko ci suuf. bu nekkee ne sa borom kër nga bëgg a dëddale, sa borom kër mooy nekk turam mooy nekk ci kaw. bu nekkee ne sa doom la, sa doom turam mooy nekk ci kaw. boo nekkee beneen xaaj bi nekk ci xë bi, nga def turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu bàyyi nga def ko turam ci suuf. soo noppee nga ut lu toll ci juróom-ñetti puso, 8 puso. soo xoolee da nga gis turu yi da ngay gis maanaam 4 la. maanaam 4 yi benn bu nekk da ngay jël ñaari puso nga jam ci miim bu njëkk bi da nga fay jam ñaari puso. beneen miim ba nga jam fa
ñaari puso, xaa gi ci kaw nga jëm fa ñaari puso, xaa gi ci suuf nga jëm fi ñaari puso. waaye nag lii ci aaya bu njëkk bi rek nga koy def, ci aaya bu njëkk bi rek nga koy def. su nekkee ne am nga moyen pour mën a jënd miim yi nga xam ne maanaam moo ci nekk yëpp ak xaa yëpp nga jënd ko. comme par exemple bu nekkee ne da ngaa am 18 ans 18 ngay jël multiplier par 4. 18 ans maanaam boo ko bindee 18 aaya bi 18 fois nga koy bind. boo bëggee xam ñaata puso nga bëgg a jënd da ngay def 18 multiplié par 4 mu jox la 72 puso. 72 yi benn miim bu nekk da nga fay jëm puso boo bindee tur yi ba noppi. xë gu nekk ci kaw da nga fay jëm puso, ci suuf nga jëm puso, mooy nekk 72 miim. exemple boobu laay bu nekkee ne mënoo ko nga jënd juróom-ñetti puso jëm ci miim bu njëkk bi ñaar, ci miim bu mujj bi ñaar, ci xë gi ci kaw nga jëm fa ñaar, xaagi ci suuf nga jëm fa ñaar. soo noppee nga lem ko, da nga koy lem, da ngay boolante bind yëpp nga lem ko, da nga koy lem. soo noppee nga ut foo xam ne maanaam sën la, sën maanaam foo xam ne mbarit lañ fay tuur wala nangam foofu nga koy lem, nga dem suul ko ci sën bi. insha allahu rabbi ñaar ñooñu nga def dëddale boobu, ñaar ñooñu nga def dëddale bi, maanaam kenn ku ci nekk sën moo lay gën a sa morom. maanaam dëddale bu yéeme la sañ ngeen xam ko mbokk yi ñuy déglu, dëddale bu yéeme la. soo noppee nag am na nag boo xam ne xaatim lay àndal, ndax dëddale bi duñ def secret bi yëpp ñu def ko ci, ndax xamuñ ku ñaaw wala ku bëgg a def lu ñaaw fan lay gisee secret bi jëfandikoo ko. moo tax am na xaatim boo xam ne moom lay àndal. xaatim bi nag maanaam boo ko defee ba noppi saafara lay nekk, nga sotti ko ci duus. niñ ko sottee ci duus noonu foofu noonu ñoonu la seddi secret bi garaaw la. moo tax yow mi koy defaral nit ki na la leer ne ki koy defaral nii lu jara def la, na la leer. bu la leerul na nga xam ne yaa ngi dugg ci bàkkaar boo xam ne xamoo li la ciy génne. képp koo xam ne bëgg nga ci am ay leeral na nga jokkoo ak ñun. bu ñu leeree ne ci lu baax nga koy def ñu jox la li nga xam ne moom nga war a def ba mat. ku bëgg ay leeral ci li nga xam ne maanaam moom mooy secret bi mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79. ñi ngi wax ne képp koo xam ne nag ngir caaxaan moo tax nga jokkoo ak ñun duñ la ko jox. képp koo xam ne jokkoo nga ak ñun te waxoo ñu maanaam mbir yu leer lu ñu war a ne moo tax nga soxla secret bi, lii moo tax di secret bi, loolu ñu mënta jox tamit duñ la ko jox. képp koo xam ne nag ngir yàlla ak def lu baax moo la tax a jóg ak dëgg la ñaar ñoo xam ne kenn ki day lor moromam, boo ñu ooyee dañ la koy leeralal li ci war yëpp lañ lay yónnee WhatsApp. boo ñu ooyee ñu yónnee la ko WhatsApp, du am dara, du am fay, du am dara, boo ko mënee defal sa bopp. ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp, musal ñu itam. di wax ne yàlla na yàlla feesal seeni xol ak yàlla ba mu fees del, feesal seeni poos ak suñuy poos ak xaddina ba mu fees del. yàlla musal leen ci nattu, musal leen ci gàtt fan ak deegu ñaaw. yàlla musal leen ci pexey noonu itam, te yàlla def leen ngeen nekk ay jaamu yàlla, def ñu nekk ay jaamu yàlla. te yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne loraange lay indi ci doomu aadama. bu nekkee ne ci mbindeef lay jógee yàlla nañu ko yàlla fanqal. lépp loo xam ne ñu ngi ko nar ci lor doomu aadama yàlla nañu ci yàlla génne. képp koo xam ne yaa ngi mébét lu baax yàlla na ko yàlla sottal. képp koo xam ne yaa ngi mébét safaan itam yàlla na yàlla dimbale ba nga xam ne def lu baax rek moo am solo. ba nga mucc ci lu baax na nit ki def lu baax rek ci la mën a muccee. nit ki mënta muccee ci lu ne lu may def lu baax. ku defee ne lu bon dana muccal nit ci lu bees bi rek ci lay amee, ndax kenn du def lu baax ci mbindeef yàlla yi du am lu bon, waaye itam kenn du def lu bon ci mbindeef yàlla yi du am lu baax. ndax yàlla bëgg gi bëgg doomu aadama yi bëgg gi bëgg mbindeef yi du seetaan kenn di leen toroxal ba pare di tedd, kenn di leen toroxal ba pare di am jàmm. ñi ngi wax ne ñi ngi leen di ñaanal yàlla mucc, di leen yàlla ñaanal yàlla mucc le. asalaamaaleykum.